observateur xëyee kàddu yu président de la république Macky Sall ak yu président bu Pastef Ousmane Sonko yi indiwaat démb ak dal ci réew mi ginnaaw fitna gu rëy gu fi yeewu yóbbu bakkan gaañ ay doomu aadama yàqi alal ci observateur Alioune Tine njiital Afrikajom Center di ci dikkaat ci nanu doxee wëree jàmm ji ba mujj ko am mu ne ca njëlbeen rek la njort crise bu rëy dugg ci réew mi ndax benn mu ne personnalité ñaar ñi ko séq di Ousmane Sonko Macky Sall fekkoon na booba mu ne mbas mi teru ci réew mi teg ci it fippuk Casamance gi ak it ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko ni nu jatoo fippu Cheikh Tidiane Dièye di wala réem bu yàgg moo ni ko grand faw nga jóg mu ne ci lañ daal di dem gis benn jegeñaale président ngir am ab audience ci moom njiitu réew mi ne ko noonu it ci ndimbalu Moustapha Diakhaté ci wàllu li nga xamante ni mooy wër ak jàmm gi Moustapha Diakhaté wane ci xereñ lool ñu dem it mu ne seeti Thierno Madani Tall ànd ci ak Cheikh Oumar Sy woo Cheikh Tidiane Sy Al Amine waxtaan ak Abdoul Aziz Kébé ne ko noonu di Serigne Mansour Sy Djamil ngir it Tiwaawan jàpp ca woo it docteur Cheikh Gueye ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbacké Sakho ngir it kër Cheikhul Khadim jàpp ca ak it kër diine yeneen yi wax na it ñu ne ak langu politique gi lépp nag ci kaw plateforme bi di jàmmi réew mi ba tax démb Sénégal am dal kilifa yi waneb sago enquête ne waaw waaye jàmm ji daanaka safewul ndax fekkoon na booba bakkan yu bari rot yàqu-yàqu yi ne ko noonu ñu bari am ci gaañu-gaañu bokk na ci tiis wi dal agent GIGN bi di Mohamed Ka mi ñàkkub loxoom ak kenn ci manifestant yu jawube bi nettali ci observateur ni ñaareelu balu fital bi bënne biir ba ci Le Soleil président Sall naan ca ndaw ñi xam naa fa ngeen waxee nangul naa leen seen yitteekub njaaxle ndax ñàkkum xëy ak it at ba fi mbas mi teeroog léegi sëngam loo leen Vox Populi ne gannaaw juróomi fan yi fitna sagoog ràññet li dikkaat na donte nag ci ay wi Sud Quotidien dafa gis ne démb président Macky Sall dafa jiital dal ci mbir yi waaye Ousmane Sonko moom daa solaat mbubbam opposant ba ma nga naan ci yéenekaay bi moom jiital Pastef askan wi ci boppam li ñu wone fan yi mooy tàyyi nanu lool ci li nga xamante ni mooy façon wu defin wu bon wu politique fii ci Sénégal yéenekaay bi di Le Mandat moom jàpp ne Macky Sall moo dellu ginnaaw Sonko foncé wutale ci moom Sonko source aané président Macky Sall bana ko ak àttekat bi fas yéene nag taxaw ngir ndaw ñi génne ñetti téeméeri milliards ngir seenu xëy Ousmane Sonko moom yéenekaay bi ne door na révolution ba woo na manifestant yi ñu bañ a dem ca palais ba génne Macky Sall waaye nanu xaar ñu ne ba mandat bi jeex lim na nag juróom ñetti anam di condition yoo xam ne mu ne su matewul nguur gi du am jàmm ba 2024 Le Quotidien ne defante ba démb ci kàddu yi la woon njiitu réew mi woote jàmm xamle tontu yu mu fas yéene indil càkkutee fu ndaw ñi njiital Pastef moom mi nekk ci contrôle judiciaire di ci tuumal njiitu réew mi président Macky Sall haute trahison sàkku démission laas ne bataaxal ba ndaw ñi yónnee ñoom président Macky Sall tàbbi na dëgg ci noppam ma nga naan ci yéenekaay bi moom njiitu réew mi gis naa ne effort yi ñu def yépp ngir seenam xëy ak formation doyul woyofal naa it couvre-feu bi président Sall ne Sénégal nag génn ak njaboot gi la démb ak taarix moo boole tënk ñépp ñu bokk génn ëllëg gi libération moom ñëwaat ci janoo ba woon diggante Ousmane Sonko ak doyen des juges yéenekaay bi ne ndax la ko Sonko wax mooy amuma kóolute ci yéen ci justice boo xamante ni dafay aar ak a làq nit ñoo xamante ni ay rapport ñoo leen joxoñ juge bi ne ko tere naa la wax ci dossier bi Sonko ne ko ab complot la dossier politique la te dinaa ca wax kenn ci avocat moom Ousmane Sonko maître Ciré Clédor Ly ne li am daal mooy danoo libéré Ousmane Sonko ndax askan wi ci boppam moo taxaw jatu lànk ne kenn du ko jàllale la tribune moom ba tey lu ñeel toolwaaye réew mi jàpp ne Ousmane Sonko mu ngi ci contrôle judiciaire di may gët gu ko yoon di may gët waaye président Macky Sall moom ci contrôle du peuple la ne maanaam askan wi ci boppam ñoo koy may gët mbëri làmb yi ci réew mi it ñoom àdduna ci tolluwaayu Sénégal ci sunu làmb ñoom ñëpp tiisoo fii nu toll ci réew mi ndax jàpp nañ ne bala nga ni naam ne fa ca nag balaa ngaa làmb faw jàmm am muy nag Balla Gaye 2 Gris Bordeaux Modou Lo ñoom ñëpp ko ni